ñaanalew te dal yi moko bëggon may mo ëpp ciagir bi man xawma len bu suba dal kandam dama dal rek dal yow kak me kay ñam radio non mais dalé dess parce que affaire ci dalé la bok Lopy dess na Lopy dalé dess dalé non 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 harap mon boy bi kito nam mom non de